amiin. allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. alquran lépp a tedd, alquran lépp a baax, alquran lépp am yiw, mais da ci am yoo xam dañoo am ay jagle. ayatul kursi bi muy wàcc ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Jibril moo ko indi comme ni mu indee aaya yëpp. Cherif, xamoo ni Jibril bi muy ñëw ci yonent bi première leçon iqra boobu na bee ngi ci 40 ans. dernière leçon bi muy indi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii ni al yawma akmaltu la, ñii ni wattaqu yawman, bu mu ci doon bu ne boobu yonent baa ngi ci 63 ans. waaye da ci am aaya yoo xam ne seen doole dafa waral bi ñuy ñëw dañu leen escorté. aaya bii da ci bokk ayatul kursi yu bi ko Jibril di indi ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yàlla da ko ni Jibril nañ la escorté, escorte la demee. dafa am 70 000 malaaka côté ndeyjoor, 70 000 malaaka côté gauche, 70 000 malaaka côté droite, 70 000 malaaka ci gannaaw, 70 000 malaaka ne ci kanam, Jibril ne ci digg bi, ñu dar ko mu jëm ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ñu ne lu xew mu ne aaya bi gën a màgg ci aaya alquran yi moom laay wàcce ci ki gën a màgg ci mbindeefi yàlla yi muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ayatul kursi yi aaya la boo xamee ni dafa bari doole. Ubay ibnu Kaab nee na dama jàpp benn jinne, bi ma jàppee jinne ji ma génne jaasi mu ne ma man jinne du ma man jinne jaasi du ma rey. ma ne ko waaw lu lay rey mu ne ko bis bu jot nga romb ko. xanaa xamoo ni yéen a ngi benn aaya boo xamee ni bu ngeen ko jàngee 70 kër côté droite bu ñu ko jàngee fii ci 2S 70 kër côté gauche kanam ak gannaaw benn seytaane du fa jege. mu ne ko boobu ban aaya la mu ne ko ayatul kursi yu allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. ah war dañ koy jëfandikoo tuuti. ayatul kursi yi boo gisee mag ñi fa tabaarakallaahu fonk ko wax nañu ni ayatul kursi yu képp kuy def booy génn sa kër jàng ko, booy dugg sa kër jàng ko, doo doo ñàkk dépense te tamit liggéey njibar du man ci yow dara. jarul takk ndomba déedéet, jarul takk téere déedéet, jarul sangu déedéet. xoolal fexeel ba assuré saa booy génn sa kër ayatul kursi yu, booy dugg ci kër gi booy génn jëkkale génne sa tànku ndeyjoor jàng ayatul kursi yu, booy dugg ci kër gi jëkkale dugal sa tànku ndeyjoor jàng ayatul kursi yu. képp ku koy def ci sa kër ala kulli xaal dara du man ci yow dara te dépense du la të. ayatul kursi yi aaya la boo xam ni fa tabarakallahu suñu boroom subhanahu wa taala da ci kañ boppam tawxiid la ba jeex tàq. imam Pape Samba wax na ko, moom dafa ñëw rek daal di ñuy résumer fa tabarakallahu lépp. waaye boo jëlee suñu boroom xam nga yàlla am na 99 tur lu ba bis bu jot lu bare bari dinaa koy jàng. waaye 99 tur yi da ci am tur yoo xamante ni suñu boroom boo ko ci ñaanee da lay nangu. yonent bi ba ñu ko laajee ni ko waaw tur wi nga xam ni ku ci ñaan yàlla mu nangu automatique ban tur la dani seet leen ko ci allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ak bopp Ali Imran alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ak suratu Taha wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. moo tax mag ñi ne hayyul qayyum mooy tur wa yàlla subhanahu wa taala jël ko mu ne ci saar bi gën a gudd ci saari alquran yi muy suratul baqara alif lam mim dalika alkitaabu bi ma doon wax léegi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala wax na ci xeeti nit ñi am doomu aadama yi mooy ñu baax a baax ñi ak ñu bon a bon ñi ak ñu bon ñi. ñu baax a baax ñi mooy alladina yuminuuna bil xaybi ba mu àggo. ñu bon a bon ñi mooy wa min annaasi man yaqulu amanna mooy naafiq yi. ñu bon ñi nag mooy ñi weddi yàlla rek inna alladina kafaru ndax naafiq boo gën a bon ab yéefar. te looloo bari léegi mudabdabina bayna dalika laa ilaha haulai wala ilaha haula mooy ni ko xale yi di waxee fa tabarakallahu mooy ñoo xamante ni bu leen neexee weex bu leen neexee ñuul. yàlla subhanahu wa taala jël aay mag ñi lu waral ñu di ko ñaanlu dégg nga sa maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala nee na nan la ko waxee maam Seydi Hadji Malick nee na fa yaa hayyu yaa qayyum. déedéet fële muy wax wa suuratul ixlaas zi tamjiid la ko jiitu rek. wa faazam ad'u bi bismillahi wal masaani. wa ayatil kursiyi zil maani. wa suuratil ixlaas zi tamjiid. wa faaza man maata ma'a tawxiid. wa man daa bi zi ala al yaqiin. yujab bima raama min al matiin. kon yow loolu nga ñu dajaleel indil ñu ko. ad'u bi bismillahi wal masaani. bismillahi comme mam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu xam na ni werante daa am. te bismillah yi daa bokk fatiha am bokkul fatiha bu nee rek ñaaneel fatiha dina am ku ñaan bàyyi bismillah yi mu ni man damay ñaane bi bismillahi mooy bismillahi arrahmani arrahim wal masaani mooy sab'ul masaani muy fatiha
wa ayatul kursi ak ayatul kursi zil maani du mu noonu bi nga xam ne mooy borom maanaay wa suratul ixlaas zi tamjidi ak suratu qul wallahu ahad muy suratul ixlaas mi borom tedd nga mam Seydi Aji Malik ni wa man daa wa faada man maata ma at-tawhidi wa man daa bi zi ala al-yaqini yujab bi ma raama min al-mati loolu rek laa soxla woon mam Alaaji Malik ni testé naa ko nattu naa ko bi ma ko nattoo ba nattu ko gis naa ni wa man daa bi zi ku ñaane yii fatiha ayatul kursiyu lixlaas ku ko ñaane te bi ngay ñaan nga am certitude ci ni li may ñaan dañ ma koy nangu mooy nga imposé ni dañ ma li may ñaan day am mooy waman daa bi zi alal yaqini nga def ko ak yaqin mam si daaj maa ngi nee na yu jab bi maa raama mais li nga ñaan yàlla da koy def waaye nag na fekk nag fa tabaarakallaahu la mu bàyyi ca biir mooy nga mel melokaanu ku war a ñaan na mu war a mel lekk lu baax wax lu baax sa xol rafet boo ko ñaanee yàlla nangu amul wérante ayatul kursi dafa mel ni allahu mu ngi tàmbalee ci lafdul jalal mooy turu yàlla bi nga xam ne subhanahu wa taala tur yëpp ay dàkkantal la arrahman mooy xéewale ku ko mooy yërëm bépp mindeef arrahim boo nee alghaffar mooy jéggale boo nee shakur mooy ku bari luñ koy sant ah boo nee alimul ghaybi mooy ku xam kumpa waaye bu ñu la laajee yàlla subhanahu wa taala nan la tudd turam neel allahu est-ce que moo tax kenn mënu ko changé déedéet boo nee boo bàyyee lépp muy allahu boo dindee liif mu des lillahi nga dindi liif ak laam mu des lahu nga dindi liif laam mu des asaxeer di huwa gi imam Pape Samba doon wax léegi mu ni allahu yàlla laa ilaha illa huwa alhayyu alqayyum laa ilaha amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg jaamoom di jëriñ ñàkka daa moom di lor illa huwa kudul moom rek nga ni mooy kookoy kan mu ni alhayyu mooy kii dund te faccewul ci luy dund waaye mooy kii dund te dundam amul fu mu déparé waaye alqayyum mooy ki sax ba dakk boo laajoon ki jëkk ci àdduna mën naa maam aadama nga may xalaatal mais am nañu ko jiitu boo ko laajoon koo fa fekk danaa la dégg naa fa ku ñuy wax yàlla waaye buñ demee ba àdduna bi jeex ki mujj ci àdduna boo dajeeg moom boo ko nee koo fa bàyyi danaan la dégg naa yàllaa fa des kon alhayyul qayyum yàlla la allahu akbar yàlla moomu laa taaxuduhu sinatun wala nawm yàlla du gëmmeentu bay nelaw sërif bis bu jot ma firil la ko bis bu jot ma ni la yàlla subhanahu wa taala du dajjent bay gëmmeentu bay nelaw ku ñu fi jiiñ yàlla ku ne bu nelaw jotee nga xam ne du yàlla mais coow li bari na ku ne nee nañ yàlla la mais yàlla benn la de laa tudrikuhu al absar wa huwa yudriku al absar yàlla kenn du ko gis coow li bari na sërif yàlla du am papa yàlla du am yaay yàlla du dee mais ñii ñu naan yàlla nga xamee ni ku jóg rek ñii nee nañu diw mooy yàlla ñii nee nañu diw mooy yàlla ñii nee nañu diw mooy yàlla kenn ku ne jël sa benn yàlla def ko yàlla waaw ñañu fi tudde woon yàlla ñëpp anañu faatuwuñu te yàllaa ngi fi ba tey kon nag yàlla day doon koo xam ni laa taaxuduhu sinatun wala nawmun te kenn rek moo apte ci loolu te kooku mooy laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum lahu maa fi samawati wa maa fi l ard booy laaj yàlla moomu lan la réaliser mën nga wax ni yàlla moomu daal moom li nekk asamaani juróom-ñaar wa maa fi l ardi moom it li nekk suufi juróom-ñaar imaam wax na ko léegi man da alladi yashfau indahu illa bi izni am nañu koy firee dàq nafyu man da alladi amul kenn koo xam ni yashfau dana rammu indahu ca yàlla illa bi izni lu dul ci ndigalam ñii ni istifham la mooy man da alladi da nga naan ana kan moo sañ a rammu man da alladi ana kan mooy koo xam ni yashfau sañ naa rammu indahu ca moom illa bi izni ci lu dul ndigalam misaal mi dafa yomb ku wax rek mu ni diw mooy jàpp sama loxo yóbbu àjjana daa yombe noonu rammu